waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag li autopsie mooy càmbar ki faatu ba xam lu ñu jàpp ne moo ko faat yooyu day lislaam may saa bu daganal ko ndax am na yu ko nur yu maye bokk na ci xiyaafa ci lislaam dañ koy def léegi comme tey doom ju juddu ak ju yoo am te ci lënt ba xam ku ko war jur lislaam may leen ñu def yañ mën a xamee ba xam kii na wala déet yëpp day am naka noonu jigéen fekkee dafa ëmb am doom wala mu avorté masalan ëmb bi yàqu mu avorté bu avorté la génn ci moom am yu lislaam di teg mu ndox mu tàng mu ñu tàngal fuqahaa yi di wax ne dañ koy sotti ci loola bu seyee ñu xam ne deret kese la bu fekkee nag sooyut ñu xam ne kon seeyul ñu xam ne kon lu doon sasu la ëmb bu doon sasu kon yëpp ay mbir la yu lislaam teg ngir xamee ci dara kon nag bu mettee ba science wala médecine développé ba àgg fenn fi lam indi pour ñu war kaa mën a xamee bu doq wante wut lislaam bi beneen anam lislaam du ko bañ kon autopsie jéema nit faatu ñu xam ba xam lan moo ko faat yooyu jëppuñ ne ci lislaam di gàntu ci lay bokk déedéet lislaam du ko tere insha allahu taala fekkee nañ ko defee du xotti war mooy doomu aadama du xotti war mooy nit dafa am war ma ju ko si moom jox joo xam ne def ko war a sàmm waxtu bu nekk